seetaan La Différence TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax maa ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaayu njàngat yi ñuy ànd ak yéen ay bis gu jot di ñëw di waxtaane tolluwaayu jamono di waxtaane actualité yi nga xamante ne moo ci gën a ràññeeku di ci joxe suñu ay xalaat yaakaar ne mi ngi leen di amal njariñ di bég bu baax ci ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy topp di kontaan ci retour yi nga xam ne ñu ngi ko ciy am waaye ñi nga xam ne suñu vidéo yi ñu ngi koy partagé itam ñoo ngi ci kontaan bu baax ndax di ko yaatal yàlla na yàlla dogal mu nekk wax ju am njariñ suñu njàngat bañ ko dooree ba léegi génnaguñu réew mi ndax lii xew ci suñu biirum réew dafa soxla ñu waxtaane ko soxla ñu jàngat ko ba day mujj yàgg dootoo tala dem sax bitim réew tey nag njàngat mi mën naa bañ a gudd lool tomb yi itam mën naa bañ a bari ndax rek wolof yi ñooy wax ne lu defu waxu lu xay di njàmbat li fi jaar te ñu bëggoon koo jàngat ci ay bis gi bari na lool tàmbalee ko ci conseil des ministres bi nga xam ne jàll na ak nomination yi nga xam ne am na ci di nomination yu bari yoo xamante ne bi gouvernement bi faloo ak léegi ñi ngi dooran defandoo conseil des ministres bu baree noonu ay nomination loolu nag li ko waral dafa mel ne dañoo tàmbalee gën a bëgg a yokk dox bi ci fànn googu ndax lu ko mooy dana jur temps bu bari ndax li ñu war a sensé dafa bari poste yi ñu war a soppi ña fa nekkit dafa bari lool ndax xam ngeen ne suñu état yi dañoo bari lool ay direction waaye bari lool ay barab yoo xam ne aw nit a fa nekk te ñu baree bari ci ña fa nekk dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a jóge fa nekk ñu tuxal leen indi ñeneen boo xoolee boobaak léegi nga xam ne léegi mu mat ñetti weer xaw tuuti kon nga ne mënaguñoo def dara ndax ministère yu baree bari boo fa demee lu jiitu mercredi bi passé secrétaire général bi day bokk ci ña nga xam ne ñoo fa nekkoon daas bi doon daas ba fa nekkoon ñu baree bari ñi nga xamante ne nii ci wàllu woowu lañ leen di nommer nekk fañ nekkoon ba léegi dàqu ma ne ñooñu ñëpp dañ leen faa war a jëlee ndax am na ci ñoo xamante ne ay nitu administration lañ ñoom kuy ñëw da nga leen di fekk ci biir administration bi bu la fa politique indee ak ndomb ak tànk kese booy demaat itam da nga leen fay bàyyi waaye nag am na ci ñoo xam ne itam buñ ñëwee tànn njiit li day bëgg a tànn équipe bi muy liggéeyal loolu manees na koo nangu ci fànn yu ne ñoo ngi ndokkeel ñi nga xamante ne nii ñoom la ñu takkal ndomba tànk yu yees ci conseil des ministres bi ñaan yen bi woyof ci ñoom loolu laa leen di faral di wax ne leen yàlla musal leen ci ayu nguur waaye musal leen it ci pexem nit ñi nga xamante ne ñooy jay képp koo xamante ne nii teg nañ la fenn defe naa li ñuy dund jamono jii ci ñi falu woon ba seen wàll jeex ci ay coow ak ay wax yu sew ak ay ruumandaat ci ñi nga xamante ne dañoo njortu ne lañ leen joxoon yoruñ ko niñ ko waroon a yore loolu rek war naa nekk ab soññee ci képp koo xamante ne nii falu nga ci nga moytandiku ëllëg ndax kuy dugg ku nekk daa am koy jooyool muy génn bis dana ñëw yow itam nga génn loolu laay faral di wax bu may seetaan passation de service yi dama naan kii de mi ngi passation de service mook diw waaye buñ fàttalikoo ci lu gàtt rek kii dem nii dafa am ku ñëwoon jox ko lenge yi ñoom ñaar waxante ay kàddu kooka dem loolu la ñuy faral di wax ne nit ñi ñooy dem waaye état bi moom daf fiy des république bi daf fiy des nit ñi toog aka dem nag nit ku nekk yaay góorgóorlu ci fi ñu la teg nga góorgóorlu ci sa kéemtalaayal kàttan loolu ay coppat la yoo xam ne ñu ngi koy indi ci biir ministère yi waaye di ko indi ci biir direction yi gis nañ direction yoo xamante ne sénégalais yi ba léegi xamaguñ direction yooyu lu muy jariñ bis ma wax ko am na direction yoo xam ne boo doon laaj ne direction bi moom mooy lan ak lan lay def ñu baree bari ci askan wi xamuñu lan mooy njariñu direction boobu defe naa sax ñi nga xam ne sax dañoo xam àdduna ak xam réew mi sax léeg-léeg ñu ne direction yi da ci am yoo xam ne sax da nga koy fàtte maanaam tey bu ñu doon wax di lim dañuy lim ba mu yaa ngi ne hee waa diw nag nga xamante ne jëmmi nit ñi sax ngay gën a xam ci direction bi mu jiite ak njariñ yi mu am yooyu yaakaar naa ci rupture bi ñu def am na ci yoo xam ne waroon nañ koo xoolaat jàpp ma ne yëpp lañ fi war a bàyyi niñ jële ministères yi boole leen jàpp naa ne am na ci direction yoo xamante ne mënoon lañ leen a boole wala ñu jële leen fi far parce que moom itam lu yokk ay dépense la lu yaatu la loo xamante ne nii njariñ li daal askan wi dese nañ koo yëg baa ñu gën koo jegeel askan wi ba nga xamante ne nii danañ gën a xam lan la ñuy dox loolu lu am la bari na ci ñoo xamante ne gis nañ ñu nommer leen ñenn ñi bokk ci biir Pastef ñenn ñi bokkoon ci ñoo xamante ne dañ doon jàpp ci combat wu Pastef mën naa cee tudd ku mel ne Dame Mbodj ñu ndokkeel ko bu baax parce que itam
procès boobu nga xamante ne moo am ba mu tàmbulee ca diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ca coow la ba nëga ni mu jàppe woon mosu koo bàyyi. te damay faral di wax ne Dame Mbodj moom foo ko gis muy wax man ngaa ànd ci li muy wax man nga cee bañ a ànd waaye njariñul askan wee ko tax di wax. maanaam am na nit ñu am lu leen naqari mu ñëw di leen jàppale ndax loolu mooy rôlu syndicalisme ci boppam moom mu nekkoon koo xam ne syndicalisme lañ ko xamee ci biir enseignement bi. syndicalisme googu la ëndaale ci biir penc mi ak société bi dégg ci lu ne jaayante ci lu ne volonté ci lu ne ba noppi nag yàlla dogal mu amum njàng ni ko ñëpp amee kon buñ gisee ne am na fu mu yellool ñu fal ko fa gisuma ci dara lu dul rek ñaan yàlla mu defal ko ci résultat te xam naa ne bu dee fulla bu dee jom ak fit ak bañ ko yeb mooy tax am ay ndam dana am ay ndam ca fa nga xam ne fa lañ ko teg foofa nag du palaasu wax daam du palaasu débat doonatut palaasu làmmiñ wu neex wala mën a tontu loolu moom sañ naa la ko wax waaye palaasu liggéey la léegi ak mu ñuy wax palaasu liggéey la ak góorgóorlu ak taxaw ngir def résultat ci la ñuy xamee ba xam ñiñ jàkkaarloo loon naan leen yéen ay cuune ngeen bañ jël yëf yi teg ko ci seeni loxo ndax ñooñu ay cuune lañ wala yëf yi moo naqaree yor defi bu rëy rëy lañu am moom la réew mi am moom la waa état am ndax kenn ku nekk dañ daan toog ci biti di sikkal ñi nga xamante ne ñoo falu ku dem ba falu léegi nag war ngaa wone ni li ma doon wax ne gars yi mënuñ ko man bi ma jotee mën naa ko te dinaa ko def ni nga xamante ne noonu la waree noonu ma ko waxee ci moom mën naa koo waxee ci ñu bari mën naa cee ndokkeel itam suñu mbokkum daara Cheikh Omar Diagne ndax day nit koo xamante ne nii kenn la ci waa daara ji waaye itam di kenn ci borom xam-xam yi Cheikh Omar Diagne borom xam-xam la bu mag di ab jàngkat boo xamante ne nii ni muy jànge mbindum ndeyjoor noonu la jànge mbindum càmmoñ ba noppi doon borom yi yëg-yëg ay conviction am ko bu baax ba noppi amul dogu ci lim gëm loolu yóbbee na ko mu tëdd kaso ay yoon ndax défendre position ba mu jaral ko ku mel noonu itam bu yàlla dogalee moo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu bokkoon néeg ca kaso ba dundandoo weer yi ñu dund waxtaan mu génn gis ci moom lu mu ko wóoloo ba tax mu tànn ko indi ko teg ko ca wetam boole ko ci ñim sant ab liggéey réew mi dañuy am ci yaakaar ci loolu yaakaar ji li koy njëkkalal mooy kàddu yi nga xam ne daan nañ dégg mu di ko wax te ñu njortu ne kàddu yi muy wax moo dëppoo ak ay ngëm-ngëmam te ku mel noonu jar naa jàppale ku mel noonu itam jar naa fonk kon Cheikh Omar ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax ndax bu amee ndam moom moo am ndam waaye lislaam itam am na ci ndam waaye taxawaay bu baax it am na ci ndam ñu doxal insha allahu taala ndax sénégalais yaa ngi xool yaa waxoon léegi li ñu xaar mooy looy def gannaaw bi nga waxee bañ jox la lan ak lan ngay def noonu laa ko mën a toppee ci ñu bari ci ñi nga xam ne fal nañ leen bu ma jëlee ku mel ne soxna Aïda Mbodj nga xam ne am na ñu bari ñoo xam ne sax dañ naan Aïda Mbodj kat fi mu toll waroon naa mën a dem noppalu ji mën ne leen loolu wax yi nu aw askan danañ ko wax tubaab bi dana ko wax ndax moo tax muy indi retraite waaye l'islam moom li muy wax mooy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin loolu boo yaakaaree ne mooy julli rek ak sëlmal xamoo li xew wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin mooy nekkal ci li nga war a nekk ba ngay faatu saa yu nit ki amee kàttan mu wóor ko ne liñ koy dénk mën na ko mu taxaw ca kemtulaayal kàttanam loolu lu am solo la man lañ ko dénk muy DER bañ koy door a sos ci DER moom ci ma masa jaaxal la bokk ay DER ay FONSIP yooyu nga xam dañ ñëwoon dañuy financer ay ndaw DER itam jëm ci yu mel noonu ay AMPS moom itam jëm ci yu mel noonu yooyu yëpp dama ne woon def nañ ko waaye ndaw ñi ko war a jariñoo sax yëguñ ko maanaam xamuñu dëgg-dëgg loolu mooy nan la ci nit ki mën a amee c'est-à-dire góorgóorlu bi nga xam ne day góorgóorlu soxla woon ay financement niñ ko koy laxase ci këyit yi mu war a wut information yi mu war a am fan la war a jaar niñ ko ci war a jàppalee loolu néew la moo tax boo dégloo tey FONSIP ngay gis ñoo xamante ne ni ay patron de presse lañ ubbi seen ay site internet wala dara wala ñoo xamante ne ay homme d'affaires lañ wala ñoo xamante ne ñu yor ay marché lañ di liggéey nga xam ne ñoom au moins am na ci luñ jàppoon buñ la demaatoon di la won rapport ñi FONSIP financé ñooñu ñoo ci ëpp day mel ne kon benn mbir la mooy ubbi la fa nekk ay nit séddoowaat ko ci seen biir ñoo xam ne ñoo ko jege waaye ña taxoon mu jóg ñu nekkoon ci dëgg-dëgg besoin ñooñu moom sori na leen ba mënuñ cee jot même bu fekkee sénégalais yëpp ñoo ci war a jot waaye sénégalais yëpp it ñoo am àqu ci ñu informer leen moo tax loolu Assane danaa ci interpellé waat bu baax a baax suñu mbokk suñu xarit Pape Alé Niang en tant que directeur général RTS Pape Alé li ñu lay tudd ci communication dana bari lool jamono jii ndax dafa am yu bari yuñ manqué yoo xamante ne man dama koy xaar ci communication mooy tey bëggoon naa
ngeen yaatal langue gi ba nga xamante ne direction yi fi am te ñeel askan wi danañu am ay plateau yoo xamante ne danañ wax askan wi li ñuy def. xam nga du caagi ne média bi moo leen di auditer wala moo leen di wax waru leen woon a def lii waaye nag dana informer nit ñi ci communication ñu yëg ne kat buñ taxawalee DER lii mooy rolam yaakaar naa sax dana am ci budget communication bu mu am boo xamante ne nii war naa mën a communiquer ci wax loolu mooy lan ak lan lay liggéey lii moo ko tax a jóg ku ci bëgg a jokkoo ak ñoom fii ngay jaar nangam ak nangam ak nangam ku fa dem te sa aajo fa juwut ñu négliger la wala nangam fii ngay jaar ngir ñaawlu ko ngir naqarlu ko buñ demee ba xam loolu ñu tàmbulee tegi sanctionné loolu dana bokk ci yi nga xamante ne nii direction yooyu danañu amal njariñ loolu bëgg naa ko woon a laytaay ci jotaay bi jëm ci yi ci des. am na ñoo xamante ne itam nag ndeysaan dañoo toogoon ci ay barab ñu jëlee leen fa léeg-léeg nga dégg kuñ jëlee ci barab sa yaram daw lool ndax da ngay xam ne bu fekkonte ne résultat rek mooy tax mu toog fa du fa jóge ndax jàmbaaram ci wàllu liggéey njàmbaaram ci def ay résultat waaye bëgg gum bëgg réew mi waaye nag àdduna mooy wëlbatiku wa tilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naasi noonu la àdduna di wëlbatikoo léeg-léeg nit day toog ci barab la ko fa taxoon a toog politique la ndax dafa bokk ci parti politique boobee mu doon mane moo tax ñu fal ko mu ñëw nag am ay compétence di liggéey bu rëy waaye ba léegi escalier bi mu jaaroon ba toog ba léegi dafa taxaw di ko xaar buñ dellu si waatee ba tollaat foofa day am koo xam ne politique it moo ko indi ba mu tolloog yow fi nga toog te njortu ne man na li nga man kon yow itam da ngaa war a tuxu da ngaa war a jóg am ñoo xam ne moom seenu jóg moom muy tey muy suba dañ koy xaar ndax xam nañ ne looloo war a nekk bu jàllee nag ba ñu weesu fii maa ngi yaakaar ne danañ dem ba mujj yàgg ñuy am ay directeurs yoo xamante ne nii dañuy wóor ni kii compétence moo tax ñu fal ko waaye du mën a politique rek moo tax ñu fal ko mën a liggéey moo tax ñu fal ko waaye du ay relation rek moo tax ñu fal ko ba boobaa buñ koy évaluer dañ koy évaluer ci bilan wam natt ko ci ay compétence am bu ko defee ñu xool dañ ko fay bàyyi wala dañ ko fay jëlee loolu ñu yaatoo yaatu la ci biir ñoo xamante ne ña nga ca te mercredi bu jot yu mel noonu day wéy di am ba ca kanam maa ngi leen di masaw bu baax koo xam ne fa nga toogoon da ngaa toogoon ngir liggéeyal askan wi rek lekkoo fa alali askan wi nekke woo fa ay njuuj njaaj waaye liggéeyal askan wi la taxoon a jóg yow sa jaan wàcc na askan wi amel nañ la njukkal yàlla jeexut dundu gaan ci kanam da nga ami leneen sa conscience dana tranquille nga dem tëdd keneen a ñëw toog ndax keneen nga remplacé woon kooku itam bu matalee day dem koo xam ne nag da nga faa nekkoon nag doon koo xam ne ab sàcc nga wala nga nekk ci ay njublang wala nga nekk ci ay lexóor wala ay lobi yaakaar ne foo waroon a toog la yow sax dem dana metti lool ndax da nga dem ba noppi sam xel du dal ndax ñu toppaat sa ginnaaw sam xel du dal te ci mer ngay dëkk ndax même bu dee da nga doon sàcc xaalis di ko may aw nit ñooña intérêt rek lañ la toppee woon boo muy tuut da nga wéet da nga xëy suba ba ngoon jot sa téléphone bi di sonné da nga ne ci ay jaaxle yoo xamante ne nii àndoo woon ak ñi ngay àndal ci dëgg moo tax ñii falu bees maa ngi leen koy wax képp koo xamante ne falu nga bees képp koy jëflanteel wala ay xarit wala ay fréquentation wala ñu lay conseiller na doon ñoo xam ne ay conseils yu baax lañ alquran borom bi day wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu bitaanatan min dunikum laa ya'luunakum xabaala waddu ma anittum xad badatil baxdaahu min afwaihim wa ma tux fi suduruhum akbar yàlla nee na yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm bu leen di jël conseil technique bu bokkut ci yéen waaw conseil technique boo bokkulut programme koo bokkulut programme bu ko laaj xalaat koo bokkulut programme boo ko laajee xalaat dana la wax loo xamante ne nii da lay yàqal ay waxam sax ak mbañeel da ciy feeñ te yàlla nee na liñ nëbbu ci seen xol yi ci ak mbañeel moo ko ëpp liñ nëbbu ci seen xol yi ci mbañeel moo ko ëpp ministère boo dem am na ñoo xamante ni ba ministère ba di ministère ba léegi ña nga fa ministre bu ñëw seen xarit lay doon doo xam fu ñuy jaar mën a tappale bari ay xar kanam ba nga xam ne bari lobby ba nga xam ne toj bu am ci ministère ba rek ba ñuy jàpp daas ba di tëj wala ñuy jaabaa jonge kenn ëppale wu leen ca ñoo mën a gancé lépp waaye duñ feeñ ci dara parce que ay naafeq la ñu doon ay jikkoy janax la ñuy yor dañuy matt di ëf système bu ñëw ñu ne ci lijj moytu leen gaa yooyu de ku fi yàqule ñooñu bokk na ci ñi leen yàqal borom ñaari kanam yooyu ñooñu di wër-wëral noonu ci diggante yi ay yàqkat la ñu doon yoo xamante ne li ñuy yàq golo sax du ko yàq ci tool loolu lenn la ci conseil yi nga xam ne woon naa dinaa ko joxe danañ wéyit di ko joxe ci suñ njàngat yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam di ndokkeelaat réewum Sénégal ndax Assane réew mi daloo nañ BRT bi
mi ngi tàmbalee daw. Gis naa ne askan wi soxla nañ ko, ndax bu la ci romb day fees ba nit ñi taxaw nga yëg ne kon soxla nañ ko. Ndokkeel itam président Macky Sall mi nga xamante ne moo amoon xalaat bi ak ñim ci àndaloon, waaye itam def nañ ci milliards yu bari dégg naa, yoo xam ne buñ demee ba ca kanam ñu xool ba xam ndax liñ ci def liñ wax ne moom lañ ci def moo ci dem, waaye ñu fexe koo sàmm rek ba mu bañ a yàqu. ala kulli xaal am na ci ñaari xaaj, mooy forme bi ci buñ ko gisee mu baax lool, rafet lool, jekk lool, amal ñu njariñ lool, ñu yittewoo ko lool. fond bi nag mooy lan ak lan ak lan lañ négocier ci marché yi, nan lañ ko defaree, loolu lum ñu coûter, loolu moom lu technique la loo xamante ne nii war nañ koo xool ba mu leer. lu ci jaaduwut tañ man koo defaraat, ñu defaraat contrat yooyu indiwaat ko, ndax li ciy bàyyi koo des ci askan wi. defe naa li ciy dugg ci aw nit di fay ay paas, lu paas yi seer buñ ko saytoo ba xam ne Sénégal ko moom, paas yi mën naa yomb te la cay génne dellu siwaat ci ñun, loolu mën naa tax mu gën fee yàgg, te itam mën nañoo jural ay yeneen i jumtukaay yoo xam ne yu ñu amal njariñ la. yàlla nañ ko ràppal ak jàmm, te yeneen i yu mel noonu itam sosu ci, te ñu bàyyiwaat xel bu baax ne bu ñu amatee lu ñu naqari wala lu ñuy toj wala lu ñuy taal, nañu bàyyi yi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ñoo koy jariñoo waat, te fi lañ koy fekkaat. président Macky Sall dem na, Mansour Faye ma jiite woon transport dem na, tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi nekk, son excellence. El Malick Ndiaye mooy ministre de travail xawma de transport. ñoom ñooñu tey ñoo ko ŋànk, ñun sénégalais yi ñoo ko moom. lu mu yàgg-yàgg ñoom ñooñu dañuy dem, waaye état dafiy des, yi état moom dafiy des, yooyu nañ koy sàmm ba buñ meree itam yëg ne yàqaluñ ko kenn, waaye suñ bopp lañ koy yàqal. beneen point bi nga xam ne moom laay jeexalee sama njàngatu tey mooy ngan gi nga xamante ne Mélenchon moom malaase na fi lu baree bari xam naa mi ngi noonu, di kenn koo xamante ne politicien la, di borom taxawaay, bàyyi ko réewum France ñëw seet si ki nga xamante ne ni mooy premier ministre Ousmane Sonko, di président wu parti politique boobu ñuy wax Pastef les Patriotes. nga xam ne ki nga xamante ne mooy Mélenchon dafa bokk ci ñi nga xamante ne seen combat ci àdduna bi mooy liberté ak delloo nit ki ay àqam, bañ koo lor, delloo ko ay àqam, delloo ko ay yelleefam. bokk ci ñi nga xam ne sax dafa bokk ci li ñuy combat ca France sax, jullit yi bu ñu bëggee am jàkka ñu may leen ñu am seeni jàkka, ku bëgg a muuru ñu bàyyi ko mu muuru, lu waay bëgg a def ñu bàyyi ko mu def ko, maanaam liberté. ba ci góor gi nga xam ne dafa bëgg a am jëkkër ju góor, ñu bàyyi ko mu am jëkkër ju góor, jigéen ji bëgg a am jabar ju, wala góor gi bëgg a am jabar ju jigéen ñu may ko mu am jabar ju jigéen. loolu liberté bu ñu tinki la rek bàyyi ko mu ne yàmbulang, waaye du liberté bu tënku boo xam dafa war a am fu muy yem. ala kulli xaal défendre liberté am googu taxoon na biñ demee ba ay jamono mu gis ne président Ousmane Sonko ak partem dañ leen di néewal doole ci Afrique, dañ leen di jaay doole, di leen jiiñ ay yëf, mu taxaw ci di leen défendre leen ci assemblée ya, défendre leen ci ay conférence am, défendre leen ci lu public loo xam ne ñëpp gis nañ ko, ñi wax ne it jàppale leen itam ci lu biire. yàlla dogal ñoom ñu falu toog ci bopp réew mi, mu ñëw fi seet si leen. foofu nag la njàngat mi dëgg-dëgg nekk. mu ñëw fi seet si leen lu baax la, waaye ndax priorité la? bu dee priorité la, priorité ci ban priorité la? ndax ñi nga xam ne ñooy Pastef les Patriotes, coalition Diomaye 2024 dañ leen a fal ñu doon réew moo xam ne réew mi dafa bari ay problème, réew moo xam dafa bari yu ñu war a def, réew moo xamante ne ni dañ leen a tunglu di leen xaar yu baree bari jàmp lool. ci jamono jooju lañ am gan goo xamante ne ñëw na waxtaan ak ñoom. booy xool nag da ngay gis ne ñi ñu seet si woon, ñi nga xam ne ñoom la seet si, ñoom rafetlu nañ ngan gi, moo tax teeru nañ ko, tatagal nañ ko. ki mu seet si woon it di président Ousmane Sonko def na kemtalaayal kàttanam ci teqale ndaje mi ak ndajem état. moo tax recevoiru ko ca palais ba, recevoiru ko ca primature, waaye dañ koo yóbbu ba université. danaa ñëw ci université gi ci boppam. beneen bi ci des bi mu koy recevoir bëggoon nañu tàqale ne ki koy recevoir du en tant que premier ministre, mais en tant que parti politique la, président parti politique bu ñuy waxtaane politique gu réew mi, bu ñuy waxtaane seeni diggante ñoom. ñu yëkkati fa ay kàddu, lañ fa wax ñoom ñaar ñëpp ci tubaab lañ ko làkk. askan wi ñu doon waxal
ñu ci bari ci ñun seeni tubaab taxagu koo xóot lool léeg-léeg am na ay mots yoo xam ne niñ koy déggee mën naa wuute kenn ku nekk ak ni nga koy interpréter saw askan nag da nga leen di xam boo bëggee wax ak ñoom waaye da ngay xamit ni nga xam ne noonu ngay waxee ak ñoom mu yëkkati fa ay kàddu yoo xamante ne moom la fa wax ci moom taxawaayam ci ay engagement am ci yim dëppoo ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ak gisinam ci politique yu baree bare ci ay accords yoo xamante ne nii jàpp na ne lii de moom ñoo ko bokkule président Ousmane Sonko jël kàddu moom it wax ni yu baree bare yu ñu dëppoole waaye wax yoo xamante ne nag moom dëppoowuñ ci ak ñoom ndax ku ne xam na ne ca France yoonaluñ ca seeni loi góor gu am lépp benn jabar ñu di ko wax polygamie ñun fii ci suñum réew daa bokk sax ci liñ naan waa ji jàmbaar la dañ naan la ñaar soxna nga am nga ne ñaar yow koy sa waay jàmbaar nga xam ne loolu suñu dafa bokk ci suñu yëfi bopp maanaam yoonal nañ ko fi laa bëgg a wax kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ne waxtaane nañ ko fa waaye du débat boo xamante ne débat bu am solo lool la ay mbirum ñaari jabar ak mbirum ñetti jabar ak ndax looloo yooyu ñun amuñu problème boobu vraiment yooyu nekkul suñu feebar moo tax ma ne solo sa bariwul woon te jàpp ma ne Sénégal nit dina fi am xalaatu indi ay loi yoo xamante ne da nga naan monogamie rek lay doon wala nangam parce que yooyu li fi xew ci kaw weddi na ko ndax ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko na ma baal am na lu ëpp benn soxna ki nga xam ne mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na lu ëpp benn soxna kon loolu li muy tegtale mooy am na ci lancé bu ñu nekkoon am na loo xam ne moo dëppoo ak suñ culture loolu du coow li coow li nag te interpellé ñu ñun ñëpp mooy lu jëm ci wàllu ngóor jigéen homosexualité dafa tasaaroo ci àdduna bi combat la ci àdduna bi bu rëy boo xamante ne jaral na leen lu ne laa ilaha illallah jaral na leen mobiliser lépp lu ñu am ngir tasaare ko ci façon yu bari léeg-léeg ñu tasaare ko ci imposer ko aw nit fexe bañ def ko seeni loi yoonal ko ku bëgg a def léeg-léeg ñu xam ne mëneesu koo def ñu def ko ci communication maanaam di ko communiquer ci noppi nit ñi di ko communiquer ci noppi nit ñi ba dootu garaawati boo demee tey ci àdduna si bari na réew yoo xam ne dama koy bañ a citer bari na ci ñoo xam ne ay jàngalekat lañ yoo xamante ne ñi gën a favoriser mooy jàngalekat boo xamante ne ab góor jigéen la wala docteur boo xam ne ab góor jigéen la lu tax mooy jàngalekat bi comme mooy jàngal xale yi léeg-léeg mu taxaw ci kanam classe bi di wax ba mu yàgg mu naan leen sama jëkkër man damaa war a teel a wàcc tey wala maa ngi dem kon ba suba ndax sama jëkkër dafay ñëw tey xale yi di gis góor gu taxaw ne ñoom mel ne seen baay naan leen sama jëkkër jama bàyyi ci kër ga xam nga loolu boo ko waxoon Sénégal ñëpp ku ñëw di ko nettali waaye ki koy dégg chaque jour di ko dégg chaque jour te jàngalekat bi taxaw ci kanamam di borom xam-xam di ko brillant doon modèle ci xale bi nga xam ne dañ ko wax ne ko formeel ñu xale bi muy former xale bi bëgg koo nuru moom ba noppi moom mu taxaw naan ko sama jëkkër ji ci kër ga léegi day mu yàgg xale bi góor gu am jëkkër dootu ko déranger parce que ki muy jëlee li ëpp solo ci àdduna muy xam-xam bi muy def ci boppam kooku won na ko ne ko man lii laa kon day jàpp ne bu garaawoon wala mu bon wala muy tax a dellu ginnaaw wala muy tax a tardé ki koy formé ka yar du am jikko jooju noonu la demee ci ñi nga xamante ne dañuy faj noonu la demee itam ci ay leaders yi politique moo tax tey boo jëlee réew mu mel ne France ñu mën a jël seen premier ministre muy koo xamante ne nëbbut àdduna bi yépp ni leen man mii góor jigéen laa man par exemple ni leen man góor laa gu ne léegi ne yéen waaye ab jeeg laa damay sëy waaw léegi ñu nangul ko yu baree bari ñu ngi koy gis kon loolu ay mbir la yoo xam ne àdduna ña ngi koy ruumandaat léeg-léeg buñ koy layal gars yi wax ne seeni culture da koo nangu wala seen taarix wala seen nangam ngóor jigéen amul benn culture bu ko nangu maanaam ak mbonam jéggi na dayoo waaye baatu liberté buñ ubbi te tënkuñ ko ak tinkeekuk doomu aadama akuk asaroom mën na koo yóbbee ci mu dem bay nangu lu gënut ci moom yaakaar ne looloo gën ci moom boo demoon tey ci réew yi nga xam ne dañ koo autorisé nga dem tey ci barab yi ñuy faje liñ lay wax ci ay nit ñoo xam ne dañuy amee feebar yoo xam ne ci ngóor jigéen lay jóge dansé boo xamante ne noonu la amee ak ni mu bone ci wér gi yaram ak yi muy jur nga yëg ne lii ñoom ci seen bopp sax mën nañoo xam ne baaxul waaye ñoom dañoo gëm ne nit ki bu bëggoon a sëyee ko fas dem ba nga xamante ne fas wi lay taamu ne fas wee doon sama jëkkër ñu yoonalal ko ne ko yow am nga sañ-sañu wut jëkkëri fas kii ne man jëkkëri xaj laa bëgg wala xaj bi mooy sama jabar ñu ne ko am nga sañ-sañu am jabari xaj xam nga nit bu àggee foofu kooku nitee tut kooku du modèle kooku kenn waratu koo waxtaane suñu réew mi ndax loolu xajut ci suñu bopp yi
malheureusement fi ñuy pousser ba ñun ñu mën a toog di ci waxtaan nii keneen toog di ci waxtaan loolu day mujj yàgg ñu banaliser ko. Assane ay jamono ci ginnaaw bu may wax wala keneen di wax ci média yi doo ñemee wax baatu góor jigéen day diis ci sa làmmiñ wi doo xam noo koy waxee da ngay wodd wax ji da nga naan borom ñaari tur yi ñi nga xamante ne góor ñoo doon def jëf ju baaxut yooyu léegi da nga naan góor jigéen góor jigéen góor jigéen góor jigéen mën nañ ko wax ci jàkka yi mën nañ ko wax ci jumaa yi mën nañ ko wax ci média yi kilifa ga gën a rëy mën na koo wax te du ci teg benn baat dem ba yàgg da nga koy wax waaye doo wax sax yàlla nañu ci yàlla musal dem bam yàgg dañ koy wax sax waaye dootu garaawati dem bam yàgg nga mën a taal ab TikTok gis kuy TikTok 1 heure de temps te moom nee na la ak góor jigéen la di ko avouer am nañ loolu ci ñoo xamante ne ci réew mi lañ ci ay sénégalais dëgg la bitim réew lañ nekk mais noonu lañ koy defee muy feeñe noonu moo tax ma ne bu Mélenchon ñëwee fii ci suñu université bi wax ju mel noonu wax ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ci ñu ko njëkk a signé France lañ bokk indi loolu wax ju ko gën a garaaw amut parce que baat la yoo xamante ne tey buñ ko criminalisé woon wala ñu moytandik ko dañuy wax ne dafa def applaudisme la def ci li nga xamante ni mooy ak ngóor jigéen maanaam daf koo woote da koo banaliser da koo def mu nekk débat bu ne ci askan wi. li ci des nag mooy taxawaayu premier ministre Ousmane Sonko ci tontoom dëgg la tontu na ko tontu loo xamante ne boo ko xaajoon ñetti xaaj da nga naan ñaar yi moom yépp jàpp naa ne baax na mooy wone ne accord yooyu ci ñi wuute ak yéen la bokk dem na ba jàpp ne sax bu ñu am problème ñun Afrique ak seen réew yooyu mbirum homosexualité mën naa bokk ci li nga xam ne mooy indi problème yi wane ne ñun suñum réew la moo xamante ne nanguwuñ loolu te loolu du fi am léegi wax ci yu baree bari yoo xamante ne ñëpp rafetlu nañ ko maanaam fu président Macky Sall yemoon ci ne pareeguñ pour def ko yokku na ci tuuti mooy xëy na wane ne loolu moom du fi am leneen li nga xam ne nag moo indi coow li mooy baatu ñu toloore ko kan la ñuy tolooreel ngóor jigéen gi président wala boog PM ndax mooy góor jigéen gi ne ci réew mi ndax dañ ko koy tolooreel wala déet loolu moom amut réew mi moom duñ toloore góor jigéen parce que gis nañ fi ay góor jigéen ñoo xam ne bañ faatoo armée yi ñu leen doon rob dañoo nëbbutu ba sonn mënuñ leen a rob gis nañ fi góor jigéen gu faatu ñu suul ko ba noppi ñu sulli ko lakk ko gis nañ fi góor goo xam ne sax buy dammi loxoo ka langal sax ñu bari dañ koy seexlu te loolu du tey dong buñ delloo cosaan ci suñum réew góor jigéen sax bu jigéen ñi daan defi sabar ba góor ñooñu di jigéen dugg ci sabar gi sax xale yi dañ leen di xëpp suuf wala ñu sànni leen xeer wala boog sabar ga tas ci simbu lañ daan gis gaynde yi ñaari gaynde am gaynde geneen am koo xamante ne nii day suyee rolu góor jigéen te mooy gën a soof nit ñi ci simbu si maam ñay seetaan kookaa cay gën a ñàkk xorom ñeneen ñëpp la ñuy seetaan waaye kooku day soof nit ñi mu doon ci suñum réew bu ñu xas nit sax dañ ko naan da ngaa jigéene kon ci forme bi góor gi bindoo noonu rek leneen la te moo ne am na ñoo xam ne yàllaa leen binde noonu waaye loolu du seen ñoom defuñ ci dara seen nature la waaye ngir ñu toléré leen rek beneen affaire la ñun ci suñ kër ak suñu dëkk góor bu ko yaayee masaana yónni soble dañ ko naan déedéet góor dañ koy yónni yëfi góor waaye góor daanu jënd soble bu fekkente ni aw jigéen a nga fa lu dul sama classe gi nga xam ne dañoo nekkoon ak seen i way jur te wéet ci loolu nga xam ne léeg-léeg nga dem jëli ndugg léeg-léeg nga def nangam lu tax biñ demee ba màgg ñun tuuti man ma daan wax sama yaay ne ko ndugg mi dootuñu ko def ci siwo waaye ci mbuus laa koy def ndax du ma doon góor ba pare di ŋàbbu ab siwo di romb nit ñi mel ne ku nduggi woon loolu dafa nekk loo xam ne dañoo jàpp ne loolu dafa jigéene ci biiri wax la lépp di amee ci état de grâce lañ nekk boo xamante ne ñuy door a falu lañ am yu baree bari yoo xamante ne mënees na koo toléré bàyyi mu jàll waaye am na itam ay faay yu tàmbali di am yu tuuti waan ci biir communication yoo xamante ne mat naa xool mat naa settantal man nag bu ma ci doon def seede tey témoin damay faral di wax ne Ousmane Sonko mi nga xam ne man moom laa xam te xamoon ko lu jiitu muy jot nguur xam naa ne lépp loo xamante ne dañ koy wax waxuma ci wàllu ay liberté ak ay droit de l'homme ak ay àdduna de waaye bu dëppoowut ak diine kenn du ko ca gis te nag question bi nga xam ne mooy question ngóor jigéen man bokk naa ci ñi nga xam ne mas naa cee wax ak moom am nay jamono yoo xam ne sëñ Babacar Mbuub maa ngi koy nuyu di nuyu waa ànd sàmm jikko yépp bi ñuy préparé li nga xamante ne ni mooy loi bi ñu bëggoon a yóbbu assemblée ngir criminaliser ak ngóor jigéen doon yóbbul ko député yi ngir ñu signé ko bañ ko yóbbulee waxoon na ne am na ci bopp fii ma toog di def émission bi may wax ak moom téléphone fii laa toog mu wax ma ne ma
ma loo xalaat ci mbir mi nga xam ne moom la waa ànd sàmm jikko yi di woote ci mbirum góor jigéen ngir war koo yóbbu assemblée ngir ñu criminaliser ko. ma ne ko mbir moomu day seex bi lu dansé la dafa dansé na trop mu ne ma noo lan moo ci dansé yow koy comme li ma laa laaj xalaat waxal rek li nga ci xalaat. ma ne ko parce que ñaar la su fekkente ne ab jullit taxaw na ne loolu kenn du ko def àdduna bépp génn ci moom ndax loolu dafa doon loo xam ne ab jullit fu mu ko déggee da caa war a bokk. beneen bi ci des politique ak àdduna ni mu bindoo ak information yi nit ki day soxlaa am ay information yu bari ngir door a engagé wu ci dara ndax loolu li muy jur ëllëg dafa bari. mu ne ma ak ngóor jigéen moom dafa doon loo xamante ne nii bañ ko ak criminaliser ko loolu amul xalaat bu ci nit war a am maanaam loolu moom képp kuy ab jullit bu ñu la ko waxee da ngaa war a d'accord fi problème bi nekk kay mooy lan la ñuy criminaliser. li may wax nii ki may wax ne moo ma ko wax sama nawle la moom du ma seetaan mukk ne vraiment oustaz waxuma woon loolu wala man may yëg ne damay wax lu du dëgg ndax loolu moom jëralu ma ko ku dul moom it jëraloo ma loolu waaye mu ne fi ma jàpp ne fi la problème bi nekk mooy lan la ñuy criminaliser. moo tax li ma liir tañ bind ko damaa xalaat ne dañ koo war a defaraat buñ ko defaraatee ñu xam ba xam acte bi la ñuy criminaliser ndax dafa am ñoo xam ne dañoo judduwaale nangam indil ma ci yu bare yoo xam ne indi ko ci njàngat mi mën na cee bañ a xaj waaye li ma ci yitteel mooy d'accord ne ak ngóor jigéen jaaduwut yellut te Sénégal waru fee am te ñun mérito wuñ mu fi am loolu moo taxoon mu wax ne te loolu defe naa sëñ Babacar Mbuub mën na koo seede noppi naa ngir bokk ci liggéey bi noppi naa it ngir joxe samay xalaat bu ñuy bind projet de loi yi noppi naa it ngir joxe ci sama contribution ci lépp loo xamante ne mën naa ko ci ba lépp ñu mooñ ko tabax ko ba mel ni mu war a mel ñu yóbbu ko assemblée nationale bu ñu criminaliser ñu xam lan la ñuy criminaliser loolu lu fi jaaroon la loo xamante ne nii lu am la. léegi nag yàlla dogal na nag agsi nañ ci bopp nguur gi du moom lañ fal waaye nag moom lañ falit ndax moo joxoon nit ñu fal ko te combat biñ ko falee bu réussir amee buñ tuddee président Bassirou Diomaye Faye benn danañ tudd premier ministre am Ousmane Sonko junni yoon ndax ku ne xam na fi ko askan wi teg ak yaakaar ji ñu am ci moom li koy firndeel bu ne woon tey bàyyi naa liggéeyatuma génn naa ci état bi ñëpp danañ ne waaw moom lu tax mu génn ndax moom nangam ak nangam kon bu ci nekkee yàlla ak moom am nañ yaakaar yu bari waaye nag dafa teel tuuti dafa teel di assemblée nationale bi ñuy wax naan moom daa waxoon ne nañ criminaliser nangam moom amu fa majorité ba mën a gun faa yóbbu benn projet de loi bu ñuy jàllale waxuma la sax teelaay bi waaye moom mi ñu fal sax defagut politique maanaam déclaration politique générale sax defagu ko kon critique bi mën naa teel joxe xalaat nag mën naa am yaakaar naa ne ñun ñëpp mën nañoo joxe suñuy xalaat loolu liberté la boo xam ne aw askan dañ koo am même ba ci critique sax damaa wax ne dafa teel rek waaye taxul ma wax ne bu ko kenn def kum neex am nga liberté wu critiquer wax loo bëgg a def ŋàññ loo bëgg a ŋàññ loolu yow la maanaam say xalaat la man buñ ko defee ci sama jëmm ji dama koy nangu parce que li may def nii léeg-léeg ma critiquer loo xamante ne damaa yaakaar ni rek dama cee am ay sañ-sañ mën naa am ma juum ci bu boobaa nag li ñu war a def nag mooy xaar ba noppi taxawaat imam Babacar Sylla moo jiite sàmm jikko yi Babacar Mbuub moo ko jiite woon maam Makhtar Gueye moo jiite Jamra Ligue des imams et oulémas et prédicateurs ki nga xam ne mooy imam Ahmad Dame Ndiaye moo ko jiite ñooñu dañoo jiite ay kuréel waaye moomuñu diine ci gis nga yow mi toog naan ana gaa yi jël seen photo yi teg ko ci internet bi di leen saaga ak naan nangam ñu wax ci ñii ay naafeq lañ liñ doon wax pas-pas la ngëm-ngëm la engagement bi leen engagé moo la engagé yow itam moo la engagé de waaye yow sax est-ce que bañu taxaw sax di combat loolu sax àndoon nga ak ñoom ci combat boobu man li ma gën a metti mooy am na ñu ma gis ñoo xamante ne dañ naan ana waa ànd sàmm jikko yi ñii ay naafeq lañ ñii ñoo war a wax te yàlla xam na ne ñoom ñoo waxoon ne sàmm jikko yi ay naafeq lañ ndax ñoo bëgg ñu criminaliser affaire bi kon yéen il faut ngeen doon nit ñu logique taxaw ci benn place ñu mën leen a identifier xàmmee leen yéen bari ki démb bi ñu waxee nañ ko criminaliser yéen a waxoon ni ñi ay naafeq lañ ñoom ñooy ñan li ñu wax du dëgg kenn du ko fi criminaliser seen nguur jeex na beneen état falu ngeen ne ana ñu ñoom nañ génn wax ak ñii dañoo waxoon dañ koy criminaliser lu tax ñu noppi tey yéen ay naafeq ngeen yéen dëgg gis naa ñuy wax ci point bi ñoo xam ne wax ci waru leen ñoom noppi moo leen war ndax ñoom buñ defoon lañ war a def ca jamono jañ ko doon sàkkoo tey jii duñ amaat problème bii nit mënta ñëw sàkku ci yow dara loo ko waroon defal nga lànk bañ ko koo defal ba loolu des fi ba nëga ni ñuy waxtaane ak ngóor jigéen ak danañ ko criminaliser duñ ko criminaliser boo amee mbañum rus wala nga am looy jomb wala saw yaram di daw doo dellu si waat naan
dañ ko war a criminaliser lii la Ousmane Sonko waxoon léegi moom lañ doon xaar ngir mu def ko waaye président Macky Sall moom waru ko woon a def moom mi fi nekkoon am majorité assemblée nationale am lépp ba mu jàllee mu naan ay parti politique a nekk ci seen ginnaaw ñii daa am ñu leen boot ñii daa am ñu leen nangam ñii daa am ñu leen nangam tey nga dellu si waat wala boog saw nit dellu si waat bëgg a ŋàññi ñooñu dëgg-dëgg loolu du honnête loolu ak ndëngate la gën a jubu fi may daaneele nag ndénkaan la lu may joxe tàmbulee ko ci premier ministre Ousmane Sonko yàlla defal na ko taw féexi ñu bari ci réew mi bëgg ko lool buy wax sax duñ xam li muy wax dañ koy tàccu ci lépp waaye teewul muy nit dong nit koo xamante ne ci ay waxam mën naa am ay njuumte mën naa am yoo xamante ne yu jub la premier ministre maa ngi lay ñaan discours yi ngay discours neex na askan wi ba ñu fal la nga nekk président waaye na gën a nosewu te gën a gàtt te gën a doon wax ju am njariñ xam naa li wolof yi di wax ne ki nga mën a dajal ci ruq waxtaan ak moom boo génnee ci pénc di wax ci moom da nga koo bëgg a weer looloo tax mënumaa sori ci luy nuru critique wala ay message yu ma la war a jox ma di ko joxe ci pénc mi ñëpp di ci jot waaye rôle bi ñuy suyee ñun ci wax ak askan wi ci yëpp am na yu baree xam boo ci noppee te waxoo ci pénc mi ba ñëpp yëg ko bu boobaa leneen lay wundu loo xamante ne tëkkalewut ab ànd te ab ànd bu laloo ci dëgg dañuy dimbalante ci dëgg yeneen saa sallam moo wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman dimbalil sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee Mélenchon woo Macron woo keneen ku dut moomoo ñooñu ñëpp lañ doon ak seeni agenda politique ak yee ca laxasu ak ya nekk ci biir yow Ousmane nga tudd aw tudd jullit mënta weesu gën a rëy loolu ndax mooy ñetteelu xalifa yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga bëgg alquran lool ma xam la xam ne sa biir kër dafa am daaray alquran say doom di jàng yow ci sa bopp nga mën a jàng alquran ba jàngal ko aw nit fonk jàkka bay dem xiyaamu layli ak di julli ji waxtu yépp bëgg lu baax ba di ci xiir nit ñi fonk ko ba sa njaboot li yonent bi jàngale ne noonu la bëgg soxnay jullit ñi mel say soxna ngay góorgóorlu ci mu mel noonu bëgg boroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi ba nanguwoo ku leen cof wala ku leen desal ginnaaw ku am jikko yu mel noonu bu ñëwee ba toog ci barab mën naa taqaloo ku yor bagage yu mu bokkaluti bagage bu sàgganee bañ jël bagage am yu baax yi jaxase kook bagage yooya dañ koo tooñ waaye xam naa ne kooku melut noonu loolu waaye bàyyi ci xel bu baax a baax loolu dana bokk ci li nga xam ne moo lay dimbali bu ñu organisé waatee li nga xam ne mooy doxalin wi wax ji dana gën a wàññeeku pëccëxoo bi dana gën a wàññeeku Assane du ma daaneel te daaneelu ma ca ka nga xam ne moo jiite port te doon fa ku bees Waly Diouf Bodian keroog passation de service am bi xumb na lool dañoo woote woon ne yëf yi dañoo bëgg mu gën a dal gën a ànd ak ku teey tuuti waaye xumb na lool mel na ne yëf yi daan am gis naa fa ñu fa jël kàddu ñoo xamante ne yaakaaruma woon ne jar na ko ndax it loolu mënoon naa am ci place yëpp waaw te wax bu baree rek asakay wax génn ci wax ju baree buñ ko nosewut pëccëxoo da ciy génn wax ju ko jarul da ciy génn kon nag sëñ Waly niñ la xamee woon ci mën a liggéey ak am rigueur ak engagé wu ci projet bi ba mu jural la lim la jural jeexagut féetoo guñ tàccoo guñ la waaye nag dañ leen a yen paanu ndox gu fees dell gu rembat goo xamante ne dañoo bëgg ngeen yanul ñu ko ba fañ ko war a sotti bu ngeen ko sottee askan wépp jariñu ci kon loolu ànd naag teey ànd naag dal ànd naag prudence kilifa du wax ci mbedd Serigne Cheikh moo daan wax ne ku am kilifa doo gàggantikoo ci mbedd waaye kilifa gu mat kilifa itam du waxantu di wax di sànni moo tax keroog bi nga demee fa nga dem wax ne opposant yoo xam ne ay milliardaire lañ duñ leen bàyyi noonu nangam loolu waxi biir néeg la faaw ñu xàmmee ko am na wax yoo xam ne bu ko nit waxee ci public ñooña buñ leen jàppee tey wala tey yoon def ci ñoom dara day mel ne règlement politique la ak ragal ab opposant wala yéen da ngeen cee jiitu yoon maa ngi ñaan dossier yi nga xamante ne yoon moo ci war a def dara bu ko kenn politique nañ ko bàyyi yoon def ci lim ci war a def te kenn ku ne sëgg ci liggéeyam defe naa directeur bu ne am na lu ko doy sëkk bureau loo xam ne bu ci sëggee rek doy na ko sëkk ab liggéey ministre bu ne am na lu ko doy sëkk bureau loo xam ne bu ci sëggee rek doy na ko sëkk ab liggéey looloo tax ñu am ay président tribunal bi looloo tax ñu am ay procureur looloo tax ñu am ay barab yoo xam ne barab bi enquête lañ yooyoo tax ñu am yoo xam ne ñoo war a topp nit ñi nañ bàyyi ñooñu topp ñi ñu war a topp yoon def li mu war a def ci ñoom bu communiqué jotee ngeen nose communiqué bi ba mu doon waxi kilifa ngeen génnee ko wax ko mu amal nit ñi njariñ ñun alxuraan ñu jàngal communication waaye sama borom de bu doon li am lépp da koo tudd ci alxuraan baat par baat alxuraan kenn du ko mokkal waaye dafa jël li am solo te nit mënu koo ñàkk ci ak dundam mu résumé ko dugal ko ci biir alxuraan yow mi koy jàng te borom tey doon boromum xel nag yaay jël jenn waxi borom bi subhaanahu wa taala
yaatal ko ci sama xel tadabbur ko moo tax afalaa yatadabbaruuna alquran ngeen jël ko settantal ko yaatal ko dund ko loolu doon loo xam ne moo lay amal njariñ faaw kilifa góorgóorlu ci loolu problème yëpp ci détail lay amee foo dégg problème rek détail ko indi waaye def farata dem daal di dem du indi benn détail yàlla nañu yàlla boole sàmm lu ko mooy njàngat bi dana gën a gudd danañ jëllu si waat ci yi nga xamante ne mi ngi ci suñ kanam te ñu war a toog nii di ko jéem a décortiquer ak yéen ak di ci joxe suñu xalaat ñaan borom bi subhaanahu wa taala mboole ñu sàmm yàggal fi suñu kilifa diine yi waaye itam def seen i ñaan ci réew mi nañ yokk seen i ñaan te yokku leen a gën a wormaal yokku leen a gën a teg ci seen place ñoom it ñaan borom bi subhaanahu wa taala saxal leen ci seen i place ak yaakaar ji nga xam ne ñoom la nit ñi am ci ñoom defal ko njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defal ko premier ministre am Ousmane Sonko ndax ñooy capitaine u gaal gi te maam Abdou ne woon na buñ ñaan rek mucc ak sa ëmb waaye na nga ñaan gaal gi mucc ndax boo ñaanee sa ëmb mucc bu gaal gi muccut mënoo mucc kon yàlla na Sénégal mucc yàlla na Sénégal am ndam yàlla na Sénégal am yokkute ak naataange ba beneen yoon ci beneen njàngat ak seen mbokk Mbacke Sylla ci seen biir télévision La Différence TV salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.